Bienvenue, excellent ak jamm ci 3S Com et Service du Sud entreprise bo xamanteni bi daf leen di defal lepp lu jëm ci walu numérique, flocage, sérigraphie, broderie, sublimation, confection et tout travaux d'imprimerie. Lepp lu ngeen bëgg ci walu imprimerie, dañu def offset numérique, signaltique, branding véhicule commercial, sérigraphie, flocage, broderie, confection, communication événementielle. Lu ci gëna neex moy lepp lu ngeen bëgg ci walu machine dañu leen koy jaay. Gaaw leen ngeen ñew fekk ci ñi nga xamanteni bi moy wa 3S Com et Service nek fi ci Medina ci rue 45 angle 30. Wala ngeen wo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26. Wala ci 77 798 84 98. Wala ci suñu adresse mail 3snumerique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support. Ak wa 3S Com et Service, la qualité c'est notre garantie. Julie Timbo ko talibé yi ñi nga xamantene yeen lay suivre sen chaîne Natal TV sen émission Megum Mourid and ak yeen bob ba tay ci safar gi nga xamantene lepp lo xamantene day jëm ci magal gi fi ngeen ko mëna amé suñu équipe day waki sur le terrain indi leen ay éléments yu am solo yoy nak ku xamantene ni bëgg nga dessu jot da ngay abonné ci suñu chaîne su ko défé lepp lo xamantene vidéo la wala direct nga xamantene ci magal gi la jëm fi ngeen koy amé inshallah question du jour bi fin émission bi ngeen koy am sa bu ngeen ci tonto di ngeen am ay xéewal yu am solo xéewal yu bari machallah légui nak dañuy dem setan élément du jour tay bi ñu daal di ñëwaat bismillahir rahmanir rahim barke tayu lana amrana shay lana badana wa hablana jazaka allah waaw di sante bu baax di tubaat bu baax nak tay jéggal ci cadre yi amana da ngeen ko tartan ci suñu jëm yu xewul yi rek waye defena ni amna ño xamanteni ño gënon yow waye di tubaat bu wër xana di santat bu baax suñu borom ginaaw mayna ñu ñu fekke wëru safar bi téru di ñaan mu may ñu doole ak katan ak gudd fan gu and ak wër ba ñu fekke 18 safar gi ñi wajal ren ak at yi di ñëwaat dama nan wajal sax waye fiñ toll ni nopi nañu bu yagg dañuy xaar bëss bi rek ñu dëndal lepp dem Touba ku ne nak xamna ni bu wër wi tolo fi ñepp xamnañ mouride ni ñi waji magal gi xana ci pass pass ak yene ak lepp lo xamanteni ni luñu am ak luñu amul la lepp jëmele ko ci magal gu mag gi nga xamanteni ni ku tedd gi khadim rasul dañi bu yeksete na ngeen ma ci chantalé li nga xamanteni ni moy 18 safar gi kon defena ni dal di tubate jëgul wër amana fiñ toll ni yaram wi da xawa choono lol ak ci bëss bi ñu nekk waye li ngeen jullaan mom vraiment sawar nañ ci lol tontu moy comme niñ leen ko waxé ni rek dajale lepp jëmal dem dënmal magal gi waaw ñu ngi tubaat nak tay jéggal ci cadre yi soxna ci mom koku mom bo mo laaje taxayam fi dafa naani day xawa yéme lol fu ñu wax ci jëm ju sel jo nga xamne dañ ko bëgg lol te ko fo xamanteni ni danaka fu kawela a ñak sago lol nak ci mom defena ni biñu wax ci mom sa defena ni day xawa day war wa parce que suñu ciofel ci mom ak suñu mbeugé ak suñu lepp dal defena ni ci señ muntaxa mom amna fu mu tambo la amul fu ñam xana di ñaan suñu borom mu may ko gudd fan gu yaatu ak wër bo xamanteni ni amana dina mëna tok tok danaka ba set jek suñu set jek setat yeb ñe fekke ko ndax defena ni ndimbalu askan wi la te danaka ndariñu rew mi la donc di ñaanal suñu muntaxa bashiru mbacke mu yagg fi lol te wer ñun de dañ koy titéro diga sago diga ndamo ndax danaka gis nañ taxawam dal sant nañ ko lol bar seigne touba di beug lol nak ci tok bi mu tok ndax defena ni dal ngeenelu dunya wala akhirah la waaw di len jaajeufal lu bare bare di touba nak ñun nak ñu ngi fété walu kurun di len yëgal suñu safar gi le 18 inshallah di ci wo ñep waaw di ci tartanté way ñep di touba sey jéggal waaw ak sa ma safa man zanani khayra khadim al mustafa
فإنني أقدمه بمصافر أقدمه إلى دخول الجنة دار الحرار والمنى والمنى من ظن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا فخر الدلال والإدلال ينخاد لي من بير حلال مدحته حبل لدى لبرولي مدحا ولا عن مثله كل ولي مدحته عند الأولى سقر مدحا كفاني العداء والبلوى من لي إليه خدمتي خلا ضمت روضته إلى الخيام صمت ردي عني مالين دي نيو دلين سياري بباخ باخ دلين جو سير باجوان دي كونتان لول كي تيو جين تيو مسالك كونتان نسي لول دي نيانال سين سيان باكي momi ñu jité ñun wa daayira bi yépp ba indi ñu masalik di ñaanal señ muntaha mu yagg fi lool te wër di ñaanal wa groupe sosobu subar ñu ngi leen ñaanal bu baaxa baax ñu yagg ñoo jité ñu yagg top ci seen ginnaw di leen ñaanal bu baaxa baax di ñaanal tawfiix yu bari te di leen wax nak yeen ñi nga xam yeen lañ fekk ci fi ak yeen ñi nga xam yeen ñu jox ñi laaj ñu leen di ñaanal ñu egg ci magal ak jamm ngeen ñew yeen ñepp ñu téeru leen ci jamm ak salaam magal gu neex gu tawfexé ñongi wo ñepp di dalal ñepp ñepp dal fepp fo xamné julli neen fa rek mu yaay faal wala baay faal ñongi lay wo ci magal ak Touba wa marché mam binté nak ñoo leen di wo jannatu mahwa ko ñu cheikh bey ci jor ñongi leen di wo yeen ñepp goor ak jigen mag ak ndaw kep ko xamné deg nga sama baar rek maangi lay wo ci marché mam binté maangi sant ñepp nak gëreem ñepp contane nak ci masalik ak ñi fi ñew ñepp ak ni ni muy doxé yépp contane na wonu suñu Touba suñu xol yi sédd na lool ak daara yiñ fi fekk topoto nañu benn nañu defal nañu yépp suñu xol sédd na daal ñom ñi fi né ñepp ñu fekk ci leen fasanté na ñom coléré bo xamné yalla bu mu jeex ba faaw yalla sax dak yalla nañ tassé waat benen minute bo xamné jamm ak salam lay doon ñi ngi leen koy ñaanal bu baax képp ko xamné amo borom kër yalla na la ko yalla may ko amu soxna yalla na la ko yalla may képp ko xamné amo go doomit yalla na la ko yalla may ci barké sayidina muhammad contane na mbokk talibé ñoko gisoon do yaakaar na ni élément bi képp ko xamanteni sétan nga ko sa xol warna fiix sa xol warna sédd machallah te xamni ab mourid mom fu mu mënti nek rek dina dund mbékté safar gi tay nak suñu équipe bi li lañu indi lon ci ay élément di len jajjefalat bu baaxa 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 baax tay nak seen question du jour modi kan mo ñëk jébal ki Serigne Touba ak ba muy jébal fan la ko fekk bo may question du jour bi képp ko xamanteni xam nga ko dang koy def ci commentaire inshallah di ngeen jot ci xewal yi di ngeen jajjefalat bu baax di len fateli ngeen abonné ci suñu chaîne Natal TV buzz cloche bi su ko defé ngeen jot ci notification Serigne Muntaha Mackey yann fi yagul lol te and ak wer jeureujeufati Serigne Touba jaraw nak mam Cheikh Ibrahima Fall Bienvenue, excellent ak jamm ci 3S Com et Service du site entreprise bo xamanteni bi daf leen di defal lepp lu jëm ci walu numérique, flocage, sérigraphie, broderie, sublimation, confection et tout travaux d'imprimerie. Lepp lu ngeen bëgg ci walu imprimerie, dañu def offset numérique, signaltique, branding véhicule commercial, sérigraphie, flocage, broderie, confection, communication événementielle. Lu ci gëna neex moy lepp lu ngeen bëgg ci walu machine, dañu leen koy jaay gaaw leen ngeen ñew fekk ci ñi nga xamanteni bi moy wa 3S Com et Service nek fi ci Medina ci rue 45 angle 30 wala ngeen wo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumerique@gmail.com le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support ak wa 3S Com et Service la qualité c'est notre garantie.